wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag imaam bi nga xam ne fekk nañ ko fi ak imaam yëpp di ndokkelit bu baax chef de village yi ñu fi fekk yëpp ndokkel nañ leen njaaramal nañ leen di jiitalit nag ci kilifa bu mag bi nga xam ne képp ku dudd Sokone rek sa xel daj Alaaji Amadou Deme te jëm yi ñëw toogal ko fi te yàlla boole woon ko lool yàlla boole woon lool ak sëriñ bi donte ñëpp la boole woon nag waaye mbir mu nekk dafa am gën a boole da ci tegit ki nga xam ne nag moom la yàlla àtte mu nekk kilifa jeetaay bi di Cheikh Adama Cissé ak ay rakkam ak ay doomam kii nga xam ne nag tey moo waral ndaje bii wax dëgg yàlla loolu la ñuy njëkkee jëflante naa ak yéen jëflante bu rafet waaye yéen it yéen waa Sokone seeni boromi xam-xam mag ak ndaw képp ku ñëw ci jeetaay bii xam ne delloo ngeen ko kóllëre dëgg-dëgg jeetaay bi rafet na te tegu na ci yoon loolu nag dafay jàngal ne ku mën a doon ci yéen rek xelam na dal ne gannaawam nii la ko waa Sokone di defar loolu la jeetaay bi jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag la mu waxoon rek moom ngeen def ki gën ci yéen mooy ku jàng alquran te da ko jàngale alhamdulilah gannaaw kii ñu fekk si tey di Cheikh Modou ñëw ci bésam mujj waxam yëpp jàngal leen xale yi alquran jàngal leen xale yi alquran loolu rek lay wax mujj waxam yëpp fuñ mën a daje ci mbooloo loolu lay wax nii jàngal leen xale yi alquran jàngal leen xale yi alquran bésu tey seedeel na ko ko ah mbokk mi nag dafa wax bu rëy loolu man dinaa ci waxal leen tuuti toog nañ ci mois de août ca Sarsara ci kër Bano magam bi Cheikh Alaye Kewa premier xalifa Cheikh Moussa mu ne ma Souleymane ñu toog ci ron garab bi mu ne ma Souleymane ma ne ko Cissé mu ne ma Modou Fana de jox na ma $2 millions jox na ma $2 millions ma ne ko ah mu ne ma waaw te booba mois de août la ma ne ko loolu la de mu ne ma ne ko ah sëriñ bi sëñ Salim Mbacke ma ne ko noonu la doon defal sëñ Abdoulaat ma ne ko du leen ñaar benn ngeen rek loolu la leen yàlla defal nii mbokk mi nag wax na dëgg ki junju loolu nga xam ne mooy junju gu mag gi wax nga dëgg de ñu ngi la ci ndokkeel moom dafa jeexoon ba àgg foo xam ne xam nga lu mooy wax mu ne kenn du dugg safara yàlla soxorut kenn du dugg safara ñëpp aljanna lañ jëm billaahi wallaahi tallaahi da ko ne mu ñaanal leen ñëpp mu ne dinaa ñaanal ñëpp waaye yàlla soxorut ñëpp aljanna lañ jëm baal boobu loolu la doon jëfandikoo ki àgg ci yàlla àgg ci yàlla àgg ci yàlla àgg ci yàlla ba Sokone yëpp daje mu ne suma doom bi tuddee naa ko Allah ñu ne déet Modou mu ne Allah laa ko tuddee ba mu ngi am xarit gu baax pël xaw ma mu ngi fi wala mbokkam ngi sax ko seesi mu ne ma nañ dem ci Souleymane nañ dem ci Yaaya Diallo mu ne mu ngi ci jeetaay bi alhamdulilah mu ne ma te Yaaya Diallo day firi dafay jàngul alquran nañ ci dem Souleymane fekk benn doomu Alaaji Amadou Deme xaw ma mu ngi fi wala nekku fi Moustapha moo jiite kaamil yi kara ñoo toog waxtaan ba pare ma ne tel jël kàddu mu ne ma dee Souleymane fii bëgguma woon nga waxtaan kooka ne ko déedéet
day wax may ko mu wax ma ne ko sëñ bi mënuma wax aal bi dafa jeex boo ne déet rek bi nga ne déet rek la aal bi jeex ba pare nag ma nettali ko li ma bëggoon wax yëpp mu ne ma Souleymane kaay wax ma ne ko aal bi dafa jeex mbooloo mii waa Sokone def loolu rek laa bëggoon seede jullit soo gisee ci ñoom lu baax da nga koy wax dañ foog nag ne déet diw da nga koy wax pour mu jox la nangam déedéet jullit ñi dañu war di daje de santante te muy dëkk alxuraan nañu ko nettali wa amma bi ni'mati rabbika fa addis ki ñu daan yar mu ne yàlla moom lu muy doxee tiitaro wala leneen jaami yàlla ñuy dimbalante ngir yàlla de santante ndéegi yàlla loolu lay wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa addis loolu lay wax lii mu laal nag mbooloo mu mag mbooloo mu bari dañ def nii ngeen def xam nga nit ku nekk dafa am loo xam ne soo ko mosee koo gisati rek da nga koy nawloo da nga koy bëgg ngir yàlla loolu nag moo ko daloon dafa bokk ci tarbiya yu njëkk yi bim naanee nag xameetu nit ñi jëmmi yàlla rek lay gis jëmmi yàlla nag ku ko gis ci nit hormal ko gannaaw ku gis takk der soo jubu doon it jéem a jublu ku dem ba gis yàlla nag ci maqaamam bu kooy bi koo gis naw ko ngir jëmmi yàlla loolu moo ko daloon looloo ne woon ci moom mbooloo mi nii ñu def waajuram adduna bi yëpp dañ jaaxle woon ci moom misaan dama ko wax benn góor mu ne ma man de ci laa bokkoon ma ne ko yàlla jéggal na la Omar bun Xattaab bi mu duggee ci lislaam dafa wax yonent bi ne may ma ndigal fu ma mës a taxaw wax jullit lu dul yoon rek ma delluwaat fa wax yëkkati baatu wax jullit ñi lu rafet ci foofu yëkkati baatu lislaam ci foofu loolu ku ko def rek yàlla jéggal na la waajuram ñu bari dañ jàppoon dafa gëlëm ñu bari dañ jàppoon ne day naxe ñu bari waaye nag looloy lislaam yonent bi looloo daloon nit ñi ci moom Sëñ Tuubaa looloo daloon nit ñi ci moom Imaamu Laay looloo daloon nit ñi ci moom Alaaji Amadu Dem bi mu tàmbalee téeréem bii dañ ko ne demal toog li ngay def ni du sotti mu ne waaye yàlla woon na ma ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bootal ma boppam boor seet ma ne li ma doon naal yëpp yàlla sottil na ko fa yàlla de dogalee pexe jaam agu fa yàlla may ko ndam loolu ci alquran loo xam ne kenn mësu koo def ci kaw suuf ñu weexal ñu ñuul loolu la borom Sokone bii def fii ci Sokone muy ci àdduna yëpp kii nag bi loolu amee borom xam-xam yi daje bind benn lettre jox ko ne ko dafa am lu ñu soxla mooy borom xam-xam yi jàngee Arabie Saoudite ak bitim réew yëpp ak fii ci réew mi dajal nañ ko de fii ci lycée technique bu Kaolack en 85 xam boo mbir mi dafa mitti ku yor ko rek ñu ne nax nañ ko seytaane la yor dafa am sëriñ bu nekk fii bopp jinne bu ma xar-xanamu jinne laay wër na xale yi ñu ne gis nañ yàlla alhamdulilah mbokk mi wax nga dëgg war nañ ci wax nga dëgg pour mu leer parce que looloy cosaanu mbir mi ñooñu nag ñu yónnee ko benn lettre mu yëkkati lettre ba jox ñu karaamaam yi de li tax sëñ Modou bi mu naanee kaanu ku naan kaanu dafa am koo xam ne dafa def karaama goo xam ne ku mën a doon rek soo dajee jëmm yooyu da ngay kaanu mooy da ngay mel ni ku màndi te fekk leeru yàlla rek na ci sa dënn ñu ne sëriñ bi dañuy dégg ne da ngay xamle yàlla bu bokk ak li ñu xam bala ngay dem nag ñun dañ lay wax li ñu xam jànkat yëpp ngi toog ñu ne ko li ñu xam mooy xam yàlla gannaaw bañ gëmee yàlla jàng nañ gëm nañ yàlla gëm nañ yonent gëm nañ bés penc gëm nañ dogal yëpp sharia moom ni mu waree jàng nañ ko pare ne lii mooy suñu xam yàlla sëñ bi yëkkati lettre bi jox ma te kim jox lettre ci sàmm laa jógee ñëw jébbuli ci moom jànguma arab jànguma français te ñëw ci kanam mu jël lettre bi jox
ñoo Souleymane demal ma ci billahi wallahi tallahi keroog laa wax arab keroog laa maîtriser alquran billahi wallahi tallahi billahi wallahi tallahi kookoy kan kookoy waajuri jëmm ji toog yaa ko ñëwal waaw maa ko ñëwal dégg nga li ñu wax ñun suñu xam yàlla lii la man leen déedéet loolu du xam yàlla waxoon ngeen man bala ñuy départ ñu ne buñ indi benn baat boo xam ne alquran waxu ko bu ñu wax lu sëñ Tuubaa wax bu ñu wax lu Baay Ñas wax bu ñu wax lu keneen wax lu alquran wax rek ñëpp a ko bokk léegi nag ñun lii lañ def suñu xam yàlla bisimilah kaddu baa ngi nii ma ne ko déet loolu du xam yàlla yéen it nag wax ngeen ma ne lu ñu wax nañ ko indi ci alquran indi leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne ku xam ni ngay jullee xam nga yàlla ñu ne teg indi leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne ku xam koor xam nga yàlla déet laaya bi dafa wax ne faratal nañ ko ci yéen comme nañ ko faratalee woon ñu jëkkee digg na ci ay yiw de am na benn buntu ci aljanna waaye koor yi ñoom la fa yàlla di jaarale ñu dugg aljanna waaye xam yàlla moom doo ko fa dégg man leen yéen nag li ngeen ma wax nii xam yàlla indi leen ma benn aaya rek bu indi rek ne ku xam julli wala koor wala génn ba asaka xam nga yàlla déedéet soo demee ci laxdar yi sax du la wax xam nga yàlla xam sa farata yi la lay wax mooy ban jàngkat ni ne laxdar yi wax nag xam yàlla déedéet xam sa farata yi farata yi nag mooy ni ngay jàppee bu laab dem julli dem xoor yooyu la farata yooyu la téere boobu téere bu ndaw boobu loolu la lay jàngal mbooloo ma nag mbooloo mu yaatu la ñu ne waa léegi nag yow sëñ bi sëriñ boobu xam yàllaam bi lañ bëggoon nag nga waxal ñu te indi ko ci alquran gannaaw ñun lii ñu laaj dëgg gisuñ fu ko indi yàlla indi ci alquran asaka dafay ñoŋal seen alal yi julli am nañu ne ci biir safara bi ñu leen laajee ne leen dugal ci biir safara dañ wax ne ñun kat dañ nekkuñu woon ñuy julli ay doo indi mu xam yàlla topp ko ba mu daj lu ne la ci yàlla wax digle bu nekk la ci yàlla wax ñu ne maa loolu de li nga jàng li ñu wax nii de moom lañ jàng wax dëgg yàlla waaye xam yàlla moom gisaguñ ko yéen nag sëriñ bi xam yàlla bi muy wax lan la ma ne leen xam yàlla bi muy wax nag yéen ñëpp jàng ngeen ko da ngeen ko xamut jàngu leen alastu bi rabbikum ñëpp njëkkalante laaya bi ah kay xaaloo balla ah loolu de yàlla ñu ko wax ma ne leen koro la xam yàlla am lu ko jotaleeg jàng lu ko jotaleeg julli lu ko jotaleeg koor lu ko jotaleeg génn aska lu ko jotaleeg aj màkka loolu ngay am nga julli mu baax nga xoor mu baax nga génn aska mu baax nga aj màkka mu baax nga tëdd di nelaw mu baax benn waaye mu ne ah sëñ bi xam yàlla de xam nañ ne boo jullee dina baax boo xooree dina baax boo génn aska waaye tëdd di nelaw ma ne ko yonent bi dafa wax ci benn hadis ne nelaw borom xam-xam moo gën jaamu yàlla jaahil mu dellu saat mu ne ah waaw loolu de génnagul li ñu soxla woon de alastu bi rabbikum de yàlla ko wax lii nga wax it yonent bee ko wax te moom nee na bi may départ man Cheikh Moussa damaa càmbar suma mbir fekk ko ci alquran càmbar suma mbir fekk ko ci hadiis yonent bi seet ko ci waxu nitu yàlla yi fekk ko ci kooku naxewut de borom yàqu ma damay defar mu ne yàqu ma damay defar waaye yàq bu ne day niroog defar foog nañ ne damay yàqu waaye bu ci kanam dinañ xam ne yàqu ma téere googu ñu foog ni dégg nañ ko alaaji biraan da ngeen foog ni dégg ngeen alquran alaaji biraan góor gu baax ci kanam rek la doon toog foog ngeen ne dégg ngeen alquran waaye déggu leen alquran da ngeen jàng yàq bi te yàq kese du jëriñ jox leen ma yuqu yi jox leen ma seen i yàq ma tojal leen yuqu yi ngeen jëriñoo ko wax na dëgg toj yuqu yi jàngu leen ko yàlla waxul seetante leen alquran daf leen tadabbur fil quran yàlla waxut ko looloy toj yàq looloy toj yàq mbir soo ko seetantalu doo ko xam ku toj yàq doo xam ne ca biir toj alquran nag mooy seetantal bi ñu ne maa kon lii mooy xam yàlla ci sëriñ ma ne ko lii mooy xam yàlla ci sëriñ mu ne ah kon de loolu ñëpp a ko xam waaye léegi nag buñ gënaa leen xaalamul arwaax la bi ñëwee ci àdduna nu ñuy xamee yàlla ma ne alquran a koy jàngalee addi yéen da ngeen ay firi alquran tekkee ko lam nekkut
mu ne ma loolee lan ma ne ko ñaata yoon la yàlla wax ci alquran fàttaliku leen ma mu ne yàlla kay wax na ko waaye mooy jullee koor ma ne ko déedéet fàttaliku ci baatu olof loo xamoon lay doon laaya dañ koy tekkee laaya tafsirul quran fil quran la yunti ba tafsirul quran fil hadis firil nañ ma alquran ci alquran firil nañ ma alquran ci suma kaddu te man it waxuma yàlla lu mu wax damay waxtaan benn bés ba ne hadis ma ne ko aaya alquran ci biir suma wax lisaan ma juum mu ne sëriñ bi taxawal maanaam mu ne du alquran hadis la du waxu yonent du waxu yàlla waxu yonent bi la ma ne ko déet bu ko waxati waxu yàlla la te xam naa ne hadis la de ñëw na su ma gindeeku naa xam ci biir waxam xam naa ne hadis la mu ne ma waxu yonent bi la du waxu yàlla ma ne ko waxu yàlla la du waxu yonent bi ñu xëccoo ma indil ko laaya alquran yàlla ne seen yonent boobu waxut ci baneexu bakkanam lu mu wax maa ko wax kon hadis alquran la alquran hadis la lépp waxu yàlla la yonent bi waxut daf ni man damay jottali rek mu nangu moo tax alquran su fekkee da ngaa buur rek song ko weddee mbir benn laaya da ngay daanu de da ngay jël aaya peeslante ko beneen aaya ba soo firee mu jub soo videe nag ci benn aaya nga weddee day am aaya bu gën a ñëw yëkkatiku ko yal na ko yàlla fay moo rafet tafsir boo ko ne aaya bi aaya folli na aaya mu ne déedéet mu ne aaya duy folli aaya dafay ñëw gën a yëkkatiku aaya rek waxu yàlla amul folleeku aaya dafay ñëw gën a tiim beneen laaya ba mu ne loolu mooy dëgg ci tawhid bii mu doon dund te mbokk mi junj ko ñu ne kon nag luy la yàlla dëggalee loolu yàlla mu ne nañ ko fàttaliku léegi nag yow ngay waare ngay firi alquran nga ne fàttaliku leen yàlla mooy julli mooy xoor deet da ngay indi aaya bale nga xamee yàlla xamale woon leen boppam ci yawma alastu bi rabbikum qaalu bale nga ne fàttaliku leen yàlla ndax yàlla xamaloon nañu boppam ñëw nañ ci àdduna mu ne nañ ko fàttaliku kon nag lii la laaya bi ñëw Sëñ Tuubaa daf doon tere kuy firi alquran comme ni ñu ko jëfee nii daf ko tere woon ñu ne ko lu tax mu ne yonent bi daf ne képp koo xam ne firi nga alquran ci sa xel da nga am bakkaar bu rëy waaye julli ñi xamuñ luy bakkaar bakkaar lañ xam nga luy bakkaar ci misaal nga ñàkk njël sa njaboot yëpp wër la te xamoo foo koy uute noonu la bakkaar misaalam te loolu misaal la de noonu la mel moo tax alquran jéggi rek song ko rek tafsir mu ne déet da ngay fexe làq ñaari xam-xam setantal ji aaya bi jàng nga alquran naam waaye setantaloo ci lu mat téeméeri aaya kon ñoo ciy dàqee dara saxal ci dara mënul nekk parce que setantaloo ko mu ne waaw léegi d'accord nañ xam yàlla bi sëriñ bi wax moom xam nañ ne leer na fàttaliku bi moom jàngoon nañ de waaye xamuñu woon ne lii la ma ne leen lii la aaya bi bële lay tontu tafsirul quran fil quran la aaya mu lañ firee aaya kon la mu waxoon ne lu ma leen wax suñ cambar naa ko ci alquran fekk mooy moom wax bi leer na mu des nag kan moo koy jox nit ñi kan gannaaw bañ xamee nañ ko fale ñëw nañ fii yàlla ñuy fàttali ko kan lay doon kan moo ñu koy jox ma ne dañuy dellu ci alquran rek nee na moom mbiram yëpp daf ko xool ci alquran fekk muy moom yàlla dafa wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te ragal yàlla dayo bi gën a jafe xam nga nit mën ngaa gëm yàlla waaye doo ragal yàlla de julli de war waaye doo ragal yàlla ragal yàlla mooy wéet def lu baax wéetali ko def lu baax est-ce que loolu yomb na yàlla ni ñi agsi si dayo boobu yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasil yéen ñi ragal yàlla ragal leen yàlla yéen ñi gëm yàlla te ragal yàlla uuti leen wasila bu leen jokkale ci seen borom ñu ne wasila bi lu ngeen ko teg wasila bi mooy alquran wasila gi mooy jëf ju baax ma ne wax ngeen dëgg ci xormaal alquran waaye alquran mën na laa jàngal boppam wasila bi mooy alaaji Amadou Dem mi la jàngal su nekko doon moom doo am dégginu alquran kooku mooy wasila bi ki la jàngal mooy wasila bi alquran dafa tudd wasila xam nga nu mu mel nga jàng ci iqra bismi rabbika ca jeextal ba kala laa tuuti wasjud waxtarib sujjoot leen ngeen jege ma waxal ne alquran jàng alquran mooy sujjoot sujjootoo de da ngay xëcc téere bi sujjoot
lu tax mu wax la wasila nga ne wasila mooy téere bi déedéet ki la xamal téere bi mooy wasila bi te déglul nag ma ne leen yonent yàlla Muhammad mooy wasila ñu ne ma waaw ma ne saaba yi ñooy wasila ñu ne waaw ma ne taabi onay ñooy wasila ñu ne waaw ma ne taabi onay ñooy wasila ñu ne waaw ma ne xolomaa u diini ñooy wasila laaya bi jeex wax bi jeex tàkk ah sëriñ bi tuddi yàlla gi ñu gis nag mu jël ay kurus jox ko nit ñi mbaa loolu nekkul bidaa ci lislaam ma ne ko déedéet loolu du bidaa ci lislaam gis naa aaya boo xam ne ci alquran dëggal na wird mu ne ma ne ko waaw yàlla dafa wax ci alquran ne waay maa ngi fàtte laaya bi déedéet dafa wax ci alquran ne walillahi lasmaul husna fad'uhu biha woo leen ma ci sama tur yu rafet yi moo wird lan la lu di oo yàlla ci turam moo tax alquran wax na lépp maa faratnaa fi kitaab min shay'in kullun fi kitaabin mubiin téere boobu baxu dara njàmbe na waaye ku ko xam ci daaru gi lay ñëw chamati yàlla bi mu ko jotee loolu la wax alaaji Amadu Demet bi mu ko jotee loolu la wax ni mu def alquran moom rek la képp ku ko jot loolu may yàlla la lam wax ca alquran ni maa moom hikma dinaa ko jox ku ma soob ku ma ko jox naa la yiwu rëy du ma ko jox mukk lu dul borom xel yi wa maa yaskuru ila ulul albaab borom xel yi rek laa koy jox léegi nag ñu ne ma xam yàlla gën a xam nañ lan la wird xam nañ lan la loolu yëpp xam nañ lan la mais gis yàlla wax bu xaraam boobu seen sëriñ bi de wax te seetal nag sëriñ boobu du yonant yéen duwu leen ay sahaba seen sëriñ bi ne gis na yàlla luy salay maa ngi lay xamal bala ngay dem mbokk mi ci suratul Ahraaf yonent yàlla Moussa bi mu ne suñu borom dama laa bëgg a gis yàlla daf ko ne déedéet doo ma gis waaye soo ma bëggee gis na nga xool jëm ci doj wa mu ne Souleymane xanaa déggoo seen sëriñ bi xanaa déggut falamaa tajalaa rabbuhu dakkan mu gaaw rek jël aaya boobu mu ne xanaa déggoo falamaa tajalaa rabbuhu dakkan Moussa ba mu xoolee doj wa rek doj wa dafa tasaare Moussa daanu xam te ferñeent rek tajjali la def tajjali rek Moussa daanu xam yow ku day ni yonant ne dafa bëgg a gis yàlla daanu di xam seen sëriñ boobu du yonant daanu di xam te loolu la tund bi yëpp Sénégal yëpp bi mu waxee gis yàlla laaya boobu aaya boobu moom la ñuy waaree ci jàkka yi sëriñ yi waxu dëgg alquran lii la wax alquran lii la wax bi mu paree ma ne leen waa yéen aaya bii ci ngeen digërlu mu ne man du ngeen indi beneen aaya ñu ne ma ban aaya ma ne ko loolu leen daane loolu moo leen daane Moussa gis na yàlla jahran yàlla dafa bëgg mat mu xam ne am na ñu gisut moo tax mu wax ko ci aaya bi ne doo ma gis indil ko nag lu gën a garaaw gannaaw gis la da ngay xam mu tuub mu ne ku dem ba tuubal yàlla ngeen dellu siyaat gis yàlla wax bu araam bii ma leen Moussa gis na yàlla da nga waroon boole ñaari aaya sooy weddi nga weddi booy saxal nga saxal njuumte nga def mu ne ma ne ko njuumte ngeen def de yonent yàlla Moussa aaya bi mu gisee suñ borom bi mu jóge ko ci yonent yàlla Suwaybu bu da ñëw ànd ak njobootam ak ay gàttam gàtt mooy ba ay bàyyi ma ay jur dafa ñëw dox tuuti rek leen dem dab leen yàllaay wone mat ak jamono rek matam gi lay wone ci jamono rek bi leen dem dabee sedd bu métti ñëw ci ñoom li mu wax ne lu ma wax gis yàlla bii ma leen wax dama leen woon yàlla te lu ma leen wax mu ngi ci alquran jàpp leen laaya bi ngeen xam ne Cheikh Moussa lu mu wax dëgg la léegi nag mu toog rek seen safara ne seen naa safara xaar leen ma fii ma dem ci safara fale benn ma indi fa lu dindi suñ sedd bi wala ma indi fa aw lay bu leer gis nga ba mu demee ba jub xurwa yàlla ne ko Moussa yaa Moussa sumil dàll yi nga sol xur wi nga jóg si xur bu sell la yaa ngi dégg li mu ca bëgg a wax rek mu ne ko Moussa mu ne inni rabbikal a'la man maay sa borom bu tedd bi waaw yéen ñi jàng arab grammaire arab nit kum jàkkaarloo la aaya bi indi wala kum ko wax fekkul mu ngi jàkkaarloog moom Cheikh
Cheikh Moussa ne Moussa gis na ko jahran mu door a wax nag lii ngeen wax ne yaa Moussa xamal ne nag dara ne fi ku dul moom laa ilaha illa anta door ko wax fahbuduni aqimu salaa gis nga àgg su amee rek ñu tegtal la jaamu fekk àgg amut du la mën a tegtal jaamu wasila bi nag ñëw waaye yéen xanaa déggu leen li yàlla wax su waxoon yaa ayyuhal lasina kafaroo ñi xam ne ñi weddi yàlla la wax ne nañ ut gidd nañ ut ku leen yóbbu du kooku de yow miy julli yow miy xoor bu ñëpp ne yaa daqa julli ci jàkka ji yaa daqa xoor yaa daqa génne asaka yaa daqa aj maka billahi wallahi tallahi yow la alquran wax ne utal wasila yow la wax de kenn jaasu ci kenn manqué wu ko ñu ne ma kii mooy Cheikh Moussa ma ne ko kii mooy Cheikh Moussa ñu ne sëriñ boobu kon alquran la de waaw léegi nag gannaaw gëm nañ xam bi gëm nañ gis bi dafa am lu ñu la bëgg a laaj fi ñu toll waaw tawassul yi ngeen ay def ci bàmmeel yi nag dem ci bàmmeel Sëñ Tuubaa dem ci bàmmeelu Baay Ñas wala bàmmeelu keneen su ko fay day ñaan bakkaar googu moom lan la bokkaale yàlla googu ngeen di def ma ne leen loolu loo ciy salay ma ne ko man de gis naa li gën a fort ci sharia ki ko saxal dafa dee ñu ne ma ne li gën a fort ci sharia ki ko saxal dafa dee mbooloo mi gàkk kii arbitré ne ma léegi ñun ñëpp yow la ñuy déglu li nga wax kenn xamu ko fi léegi gën a fort ci sharia ki ko saxal dafa dee mun si yent bi indil ma hadis boo xam ne yent moo ko wax ne yent bi nee na ku dee sa lépp dagg na koo mën a doon sa lépp dagg na sauf ñeenti yëf sa doom boo jàngaloon alquran bu leen di wax xam-xam rek xam-xam dafa bari xam-xamu wecciyante daal xam-xamu kii asrar xam-xamu tabdil ndeysaan am benn doomu Alaaji Amadou Dem ànd ak jëmu jële oustaz maa ngi lay ndokkeel wax nga dëgg de jërëjëf mu ànd ak moom ñëw di waxtaan ak sëriñ bi comme jàngkat ñoom suñ gisee borom xam-xam dañuy waxtaan moom bu baax mu ne ko sëriñ bi ndax gëm nga tabdil Cheikh Moussa ne ko gëw ma tabdil mu ne ko lu tax mu ne mujj bi poñeante rek góor gi dafa ree ba tëdd ci suuf mu ne tabdil mujj bi poñeante rek mu ne ñaar fukki junne yi mu amoon di la laaj sa fukki junne yi yow su baaxoon kay dëgg-dëgg yàlla mu ne kon day ñaar fukki junne yi bu baaxoon kon du la weccee sa fukki junne yi mu ne nax la rek boo xam ne da ngaa bëgg bu jéggi deew nit nag lu mu bëgg mu jéggi deew ñuy nax ko ca moo sax suñu Abdoulaye Mbacke daf daan wax nit gannaaw lu mu bëgg mu jéggi deew loolu day tourné moom la mu ne suñ bëgg bu mu jéggi bëgg yàlla yónent fi ñu moom ñu ci léegi nag mu ne kon kar li gën a baax ci sharia kan mooy ki nga xam ne moo ko saxal te dee na te nga ne te yónent bi wax ñu ne ñeenti jëf yi rek la koo jàngal alquran garab boo sampoon teen boo gasoon jàkka joo tabaxoon hadis bi yëpp sëñ Modou Fana def na ko billahi wallahi taala te defut ko ci benn gox nag gox yëpp la ko def su fekkoon hadis bi rek laqul pi xam yàlla hadis bi rek doy na te yéen itam waxaat na ne képp ku dul yërëm nit ñi yàlla du la yërëm ku yërëm nit ñi yàlla yërëm la ne nit ñi ñoom njabootu yàlla lañ ku leen yërëm yàlla yërëm la waaye jàng nañ ko waaye dégg moo jëf noppeem bi nag li ko waraloon yàlla moo ñu ko wax ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku gëm yàlla gëm bés pénc na nga wax lu baax wala nga noppi waaye soo bonte bunti jàkka ji la ñuy wax ne diw nangam nga tàmbale wax lu bon diw kay nangam nangam te ñu ne mooy élimaan bi yàlla fay Cheikh Moussa waaye njabootam bi sigil nañ àdduna de fuñ ne soo demee nii nga fay fekk nii rek warungom ndeysaan ci Foundiougne buur ak baa doole dañ koy bakk rek loolu yi gis yàlla loolu yi xam yàlla soo xamee yàlla da ngay lebet soo xamee yàlla sa xol bu rafet ngay am soo xamee yàlla da ngay bëgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne suñ borom wax na ma ne du ngeen gëm yàlla mukk du ngeen dugg aljanna mukk ndare mu nekk ne da ngeen gëm yàlla loolu la wax de ndare mu nekk da ngeen gëm yàlla du ngeen gëm yàlla mukk ndare mu nekk ne kenn ku nekk li mu bëggal boppam daf ko bëggal moromam jàng nañ ko ñu néew a ko jëfe loolu rek moo indi fitna bi du dara loolu rek ma àggali donte du àgg mu ne
kan moo indi loolu kan la li gën a fort ci sharia kan moo ko saxal te dee na ma ne yonent bi mu defee isra wal mihraj dañ ko joxoon juróom fukki julli bi mu ñëwee yonent yàlla Muusa moo ko daan wax ne fukki mbir lañ ma joxoon su ma nit ñi attanuñ ko mooy le 10 commandements français yi da ko wax fukki mbir juróom fukki Muusa lay wax juróom fukki mbir lañ ko joxoon attanuñ ko yow ñu jox la juróom fukki mbir noo koy attanee dellul wàññi ko ma ne ko taxaw leen nangu ngeen ñu ne nangu nañ ma ne Muusa kañ la dee ci lañ xam Muusa dee na lu ëpp juróom fukki at wala juróom benn fukki at wala téeméeri at ci xarnoom yonent yàlla Isa door a ñëw yonent yàlla Isa génn na àdduna lu ëpp téeméeri at ëpp na ko foofu yonent yàlla Muhammad door a ñëw kon kii ñaan dee na bu yàgg ci li ñu xam ma ne ko bàyyi leen wax ne ku dee du jëriñ koy dund lii ñàkk a xam la da ngeen xamut baatin nag nekk ci saayir bii looloo tax ma ne yéen sax dégg naa ngeen ne aaya bi njëkk ci alquran mooy iqra bismi rabbika ma ne ko bu leen ko waxati bu leen ko waxati alquran dafa wàcc ñaari daraja dafa wàcc alamul arwaax mooy kun fayakun alquran indi kun fayakun laaya boobu moo jiitu alamul arwaax la wàccaat ci beneen daraja ala subra bikum te loolu ca alamul arwaax la jàngal ruuxu yonent bi mu ñëw ci àdduna nag xelam mat iqra bismi rabbika lasi xalaqa xalaqal insana min xalaqin door a ñëw sëñ bi ne li ngeen jàng noonu baati na ngi ci yéegu leen ko iqra bismi rabbika la wax digal bale iqra wa rabbuka al akramu loolu mooy baatin iqra wa rabbuka al akramu ngeen ne sol amut inaa fatnaa laka fathan mubiinan lu ko indi ci alquran su amatut xanaa aaya bi dafa mansuux du mansuux mukk ay nit a ngi fi ñoo xam ne dana yonent bi la yàlla teg leen ci ñu di ko jox nee na man nag fartiwuma lii ma leen jox Baay Ñas moom la joxe woon Cheikh Tidiane moom la joxe woon Imaamu Laay moom la joxe woon borom Sookoon moom la joxe woon ñu baax ñi ñëpp saayir ak baatin lañ joxe woon lii mooy Baay Moodu kii mooy Cheikh Moussa salaamaaleykum wa rahmatullah seen kaddu laa doon waxe amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu